الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax di leen balu xaq ju ñu yëg ak ju ñu yëgut te di ko baal ñëpp di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala yàlla na nu boole ak jéggal te jéggal mbooleem xeetu sayyidina Muhammad yépp alayhi salaatu wassalaam. moo ngi jéglu gëj gi ajuwul ci sunu coobare fàttalante bi ñu am yéene yi fàttalante bu ak yéen tey mooy aslëf ci li nga xam ne moom dajale fii ak aslëfit ci ndigali sunu borom yi nga xam ne subhaanahu wa taala sant na ko ab jullit te bëgg muy làmboog moom waxtu ne diirub dundam muy ak jub waaye ba nañu ñu ci loolu fan yi romb nañ weer wu tedd wi nga xam ne lii nu dajale ci barab bi ci la ko sun boroom teg woon ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu yëndu ko te mooy julli guddik Kazu Rajab di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab yi nu génn lu ko jiitu waroon na waxtaane anniversaire julli waaye yàlla dugalu ko te mi ngi door a weesu kon ba tey ñi ngi ci jamonoom ndigal loolu nga xam ne nag sunu borom bi mu woo ndawam li ko gënal ci ndaw yi te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wuy si ko fa ko soob mu jëflanteeg moom la ko soob jox ko ndigal la ko soob ngir mu yët si ko ñi ko soob ndigal loole kenn ku ne ci noonu war na saabu bis boobu yëg seetee nga jeex sa bopp mba xam ndigal lii suñu boroom tegoon ci loxol yonent bi mu yëndu ko yow noo def ak ndigal loole dana baax lool ab jullit di natt boppam di jeex boppam di xayma boppam nit ñi ko daan waxee lépp loo xam ne lu doon ndigal la jëm si moom mbaa mu doon ak tere jëm si ci moom mu cay jeex boppam ba xam loola nu mu ci def ak moom yonent bi mu jógee ci guddi googu ci barab bu tedd boobee bokk na ci ndigal la mu indaale mooy julli juróom ngir aw xeetam kon bis boobu nga xam mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci rajab guddi googu saa bu yegsee julli bu nekk war nga am yëg-yëgub xool sa digganteeg ndigal loolu suñu borom joxe yonent bi te yow nga bokk ci ñi war a jëfe ndigal li mba xam noo def ak ndigal li soo yëgee ne li rasulullahi jot li woon tam jóge ca joxekat ba jëm si ci ñin ko war a jox soo yëgee ne ndigal loolee kat yaa ngeer sa kem kattan kem ni ko sallallahu alayhi wa sallam diglee nga def ko ak cant te xam ne loolu la yàlla taw fee xela la ci kaw sa njàmbaar ak sa pas-pas ak sa taxawaay ndax nit ki cër bu mu am ci suñu borom rek ginnaaw ngëm yàlla moo koy may boppam yàlla ak ngëm rek lay maye bu ko neexoon noonu ñii ci biir jàkka ji ñëpp ñu judd doon ay yéefar kem ni mu ko soobee yéefar yi mu def leen ay yéefar xañ leen taw feexe ngëm yàlla ak ngëm rek la su borom di maye li ci des nag pasum nit ki moo ko ci yóbbu ak njàmbaaram ak pëstéefam ak jomam ak yittiwoo yàlla soo bëggee dégg diine da nga koy jàng soo bëggee alal da nga koy liggéey soo bëggee lu mu mën a doon da ngay jaar ci yoon wala ko may boo ci jaaree nag ci kaw a sabablu googu nga koy sabablu ci la ko suñu borom di jàppandale bu doonee sab cër bu doon sab cër yàlla mën na la koo xañ ba noppi jox la nag la doon sab cër ñu yëg ne tële nga ci lii waaye xere nga ci lii waaye mën a xew moom doo sabablu mukk di ñàkk suñu borom kenn jaaxalu ko ndax sakkut lu koy jaaxal waaye ci waxin wolof
ki jaaxal yàlla mooy ki ne yàcc jéemul dara deful dara lu dul ne yàcc rek waaye ku jéem noo jéemee suñ borom jàpp na la ngay sabablu ci kaw sa géem googee ci kaw sa jéem. ab baykat day def bu nawet bi dugg see mu waajal boppam mu wut aw jiw su bàq bi tooyee mu ji mu ñax mi saxee mu bay noonu la koy toppoo ba muy jariñoo mbay ma loolu lépp ci jéem la bokk jéem googu nag ci la yàlla fekkee di faj say aajo geneen anam gu mu mën a doon it noonu waaye ku toog nag ne yaay yàlla mooy def lépp boo muytul sa aajo mën na yax faju lool soo xiifee toog ci buntu jàkka ji ne koll bu regg yàllaa ko reggal naa toog fii rek boo yeexee ab xiif dana la rey ab koll bu feesee yàllaa ko feesal waaye ci kaw sabab lu aji xiif ji boo jógee dugg ci kër yi di yelaan añ maa nga dem fu añ am nga toog di sabablu añ sabablu googu ci la ko sunu borom di jàppandale nga jëfandiku ba suur dem doxi say yitte waaye boo toogee foo xam ne yaakaaroo nit fekk la fa yow it fekk woon nit ñi fañ ne ba noppi nag nga gëm ne yàlla dana la jox añ boo muy tut ab xiif dana la xaw a sonal kon sabablu mënta ñàkk kon ndigal loolu suñu borom tegoon ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gam ko tegawoon ci loxoom guddi ga romb nañ ko fan yii muy xëytalu weeru rajab ñaar fukk juróom-ñaar ci weeru rajab ndigal loolee nag jullit bu nekk na cay jeex boppam ba xam nu mu def ak moom ci biiru at mi yépp yàlla dogal na mu fekk na fi ren yàlla na nu fekk déwén ak déwén yu bari buñ ci àggaatee ak jàmm kenn ku ne na xool diggante weeru rajab bii mu ko romboon ak fii mu ñëwaatee mu yëg ne mi ngi ci anniversaire julli moom nan la fi def ak julli ndax ku ko fonk la ndax ku ko jox yitte la ndax ku ko doyadal la ndax ku ko jërul dara la fu yàlla toll ci moom te kat loo jeex ba gis ko ci sa bopp nag xamal ne nu julli toll ci yow rek noonu la yàlla toll ci yow te ab jullit nag amul lu gën a doon farata ci moom mu am pas-pas bu kawee ci diggante ma ndigalu sunu borom subhanahu wa taala waxoon nañu fii ne Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne moom bi mu jàngee boromam ba xam ko ci biir njàng mi mu daj ñaari wama fala na tegg ab tànkam akub loxoom nungutu faa jóg mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ak wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha sonalutul boppam ci dara lu dul topp ndigalul borom rek yàlla nee na binduma nit ak jinne te jublu ci bind gi lenn lu dul ñu jàmm képp ñi nangu ñoom la ñuy wooy ay julit ñi gàntal ñoom la ñuy wooy ay yëfër kon ngëm yàlla yàlla doo koy saraxe sarax nanu ko alhamdulilahi rabbil alamin ci sarax bi ñu ko sarax la des nag kon ci nun la dese noo war a jàng diine dégg diine di jëfe diine bu boobaa mboolam lu yàlla diggee ci ku am taxawaay boobu da nga ci jot te ku ci jot da nga yëg xol bu sedd ku def lu wuteeg lool nag loo dajeel xamal ne sax sabalu dong moo tax nga dajeeg moom kon julli nañ ko gën a bàyyi xel te gën ko jox yitte ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jot leen ndigalu suñu borom ba noppi waxoon na ne boo ëllëgee nun ñëpp mboolem lu yàlla mas bind danañ ko delloo ak ruuxam mu taxaw fa kanam suñu borom taxawaay bu yàgg bu tar ta metti taxawaay bu yàgg bu tar ta metti boo xam ne kenn ku ne ci nun yàlla dana lëñ bët jeex sa jëf yi nga doon jëf ci kaw suuf ba ni nga faatoo lépp lu cay lu jag yàlla fay la fay gu jag lu cay lu jagaat it yàlla ko maanu la fay la lu jagadi mbaa mu jëflanteeg yow ci copareem yàlla noonu yàlla boole nag ci ñi nga xam ne dana yëg xol bu sedd bu boobaa yonent boo xam ne buñ àggee foofu bokk na ci jëf yi nga xam ne moom la suñu borom di njëkk a jeex ci jëf yi fi jaam bi indi mooy julli su jeexee julli gis ne julli jag na la ci des yàlla mën a jaabañ am soxla ngir xam ne lu jag ak lu mu jag-jag te julli jagut yàlla amul soxla te jag-jag booba waaye loo mën a jagadile te jagal julli jagub julli mën naa jagal la nga jagadi woon la nga jagadile woon kon nañ jox yitte julli bu baax te yàlla tax maa ngi fàttali it ci diggante boobu képp koo xam ne duggati nga ci jàkka ci waxtu wu dagana naafila bala ngaa toog da nga julli ñaar raka moom la ñuy wax tahiyatul masjid
bala ngaa toog même boo fekkee ñuy nodd taxawal rek bu noddu daanoo nga julli sa ñaari rakkaay tax yéen masjid boo noppee loo ci bëgg a toftal ci ay naafila nga toftal ko ci boo amul yitte ñaari rakkaay yi ngay nuyoo jàkka ji moom def nga ko waaye waxtu wu daga na naafila la ñu wax nag te waxtu yi ñu toll nag ci la bokk ba ñuy julli ba nopp kon kenn amul sañ-sañu dugg ci jàkka rek toog te fekk mu doon waxtu woo xam ne dagan naa naafila wala dañ koy tere ku dugguti ci jàkka ci waxtu wu dagan na naafila bala ngaa toog da ngay julli ñaari rakkaa nuyoo ko jàkka ji door a sañ a toog bu la neexee na nga yem ñaari rakkaay bu la neexee loo ci bëgg a dolli ci ak naafila it nga dolli ko ci loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax sunna la wastaasanu taayat al masjidi bayyanu jëf la ju ñuy yéegee lool ngir am gu mu am solo fa sun borom li dolliku ci fàttalante julli googu ak yitte jën ko war a jox ginnaaw xam nañ ne suñ jox daa waxoon ne ginnaaw bi ma xamee ne sama borom digalu lenn lu ñu jaamu ko te wërsëg moo ko yor ci laa dëgmal bi nga xam ne moom mooy suñu digal wan ginnaaw bi mu ñu digg yàlla daa dige lim digle mooy ku ko jaamu li mu dige mooy wërsëg suñ jox nee na ginnaaw dañu maa digal te dig ma man maa ngi dëgmal bi ñu ma digal rek biñ ma dig nag banaa ko ki ma ko dig ndax xam na ni muy def ba ma jot ci ñun ñëpp foofu lañu war a nekk li ñu digal nag mooy nu jaamu yàlla kon bis bi julli wàccoon nga xam ne ci la sallallahu alayhi wasallam amoon ndigalul jotli ko aw xetam saa bu yegsee nun ñëpp kenn ku ne ci noonu war naa jeex diggante ak julli ma xam moom def ak moom nan la def ak ndigal loolu su ko wóoree ne ma ngi ci am taxawaay ba mu ci war a am na xam ne bokk na ci ñi nga xam ne bu sallallahu alayhi wasallam delsi woon di xaare dana yëkkati jaasi jàppale ko koo xam ne amoo yitte ci julli joxoo ko benn wàccuwaay boo doon boo yande bi doon xeex danaa ko xeex rek du dëgg ndax li mu doon xeex lépp ngir taxawal julli da nga taxaw ngir julli taxaw ta sax dañ fiy jógati ba faw moo ko taxoon doon tuur deret yéefar yi ci ndigalu suñu borom kon koo xam ne amoo yitte ci julli day mel ne bu yonente bi ñëwoon doon xeexee doo ko xeexee waaye kuy taxawal julli nag na la wóor na yaa ngi yenoo benn ci kenn yu diine yi te ko yenoo benn ci kenn yu diine yi yaa ngi taxawal diine la ca doole ku muy tomb ba gàtt muy nun ñëpp nañ yittewoo ak jub ndax nit lu mu mën a bëgg ginnaaw gëm yàlla ci ak jub rek la ko mën a jaar am ko ak ku mën a doon jub nag gone dana ko def mag dana ko def góor dana ko def jigéen dana ko def te jigéediwul kenn ku mu mën a doon tey du wees ci kenn itam nit mën naa jubari ci ak ndawam dem ba doon waxambaane daal teg lépp fa suuf nit mën naa jubari ci ak waxambaaneem dem ba doon magum jëmm daal teg lépp fi suuf waaye gi gënal yàlla nag mooy gi nga xam ne mo ci ndaw nga ko defee yëpp a baax nag waaye gi nga defee ci ndaw moom ak ci waxambaane amul moroom ndax loo gën a jëm mag di ko gën a yittewoo ñooñu la seytaane gën a soxla kon lépp luñ bëgg nañ ko wut ci ak jub luñ bañ nañ ñaan yàlla mucc ca te jaare ko ci ak jubadi moytoo ko ak jubadi rek li feeg noo ngi teg sun tànk ci ak jub ak dëgg te mooy jub lépp luñ bëgg danañ ko am ak lu mu mën a doon lu mu nuru lu jafe tànk ñu ngi koy wut ci ak jub rek yàlla dana la ko jox te bu ñu ko joxee dana barkeel waaye lu mu nuru lu jafe it bañ yaakaar ne duñ ca jot tax ñu yaakaar ne noonu neex mel wala noonu neex def boobaa ñi ngi gën a alak suñu bopp dañuy boole ñàkku jub ak ñàkk aajo yu faju mu doon ñaari gàllankoor soo wutee li ngay wut ci jub nag boo amul la ngay wut it am nga jub moom tu ko am jub ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam nga bokk faqad hudi ila siratal mustaqim képp koo xam ne yaa ngi roy yonte bi di ko bàyyi xel ci am njàngam akum njàngaleem na la wóor ne boo ko yëgee boo ko yëgul suñu borom boole na la ci woy jub yi te ñi jub nag ñooy ñiy texe ëllëg yàlla noonu ci yàlla boole kon fàttalante baa ngoog gàtt na waaye ñàkkul solo nan góor-góoru jox yitte jaamu yàlla rawatina julli juróom ndax loo xam ne bu jegee kat jagal lépp lu jagadi woon lu mat a jagal la loo xam ne bu jagul loo jagle woon mu jagadil ko lu mat a jagal la te julli nag noonu la mel suñu diggante ak moom ëllëg fa kanamu suñu borom subhanahu wa taala yaa noonu yàlla dellu si ci jàmm te defal na tawfeex defal nu dégg ak topp musal nu te jubal nu diggal nu te dimbali nu wéral nu itam te saxal nu ci jub ba faw ci barkeb sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.